WPAT is 9:30 a.m. WPAT, Paterson, New York City. Thanks for calling Consolidated Credit Counseling Services. Can I help you? I sure hope so. I'm in debt. Is it credit card bills? Yes, I have two credit cards that I'm making minimum payments on and another that I'm behind on. I owe about $5,000. What interest rates are you paying? Between 18 and 22%. At that rate, it'll take over 20 years to pay off. Wow. 20 years? What Consolidated Credit can do is work with your creditors to lower your payments and reduce or even eliminate your interest charges. You should be able to pay everything off in 3 or 4 years. What do I have to do? Just give me some details and get ready to celebrate your freedom from debt. Call Consolidated Credit right now for your free debt consultation. 800-549-1277. 800-549-1277. 800-549-1277. 800-549-1277. Consolidated Credit Counseling Services Incorporated, 5701 West Sunlight Boulevard, Fort Lauderdale, Florida, 33313. Not a loan company, licensed by New York Department of Financial Services and by the Vermont Department of Financial Regulation. Maryland DM-19, Oregon DM-80031. Tired of paying outrageous prices for Viagra? Well, we have great news for you. Now you can finally get Viagra at huge discounts. Healthy Man allows you to save up to $500 on Viagra. Why pay U.S. pharmacy prices of $15 per pill or more when you can get Viagra for less than $3 a pill? Call today and get 40 Viagra pills for only $99. This can cost as much as $600 at your local pharmacy. You can't afford not to call us. If you want Viagra at the lowest prices, never pay $15 a pill pharmacy prices again. Get Viagra for less than $3 a pill. Call 800-400-1017 today and save up to $500 and get 40 pills for just $99. Healthy Man is fast, easy, and affordable. Operators are waiting at 400-1017 to take your call now. Call 800-400-1017. That's 800-400-1017. Again, 800-400-1017. WPAT. The following program is presented by its producer, host, and sponsors. Bye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambalin la ke sante ki jara sante mu suñu borom subhanahu wa ta'ala mo miñu may katan ak man ñu delisu wat fi tay ci Radio Sénégal Émergent. Ñu koy dakentale la voix de l'émergence fi ci studio de l'émergence fasiyene nak safonté yeen safanté bo xamni ni nak lepp ci suñum rew la jëm ci Sénégal la jëm muy soti ci ak def ci deug la nak radio deug la wax deug yalla képp ko xamni ni ba nga dégg ak deug rek na nga ñu may nopp parce que Sénégal ñor Sénégal tax ñuy wax lepp luñu wax nak ci ak deug lañu koy la di wax nak machallah parce que wax deug yalla radio bi tollu na fo xamni ni kawé na suñu ñortu lol sang rek wa Paris ñi nga may téléphoné di nuyu madame Amar mi nek fofu ñukay wax ndey magat mom ak borom kërëm di nuyu aussi domam yi nek fofu ñom ñepp ñu di ñi rafetlu radio bi té nénan dañ koy partager ñeneen ñi aussi ñi nga xamni ñi nek Touba jaral na leen ñu xaar ba 1h du matin lepp nguur di lo radio bi ñeneen ñi ñi ngi ties ak ci Dakar kon la xam leen di lepp lepp rek sorti ci ak def ci la suñu rew ñu ñor Sénégal ñu ñor waye nak peccum lire su nexé xam leen ni kat ndey yi mo jabb ci wag yi du tax ñu yëkëti suñu bop muku dañuy jëlaat lepp rek delo ko ci yeen auditeur yi di leen nuyu di leen sante di leen gëreum cyant go xamni ni amna fu mu tambalé waye amul fu mu yem yakarna jeurul moy joxe sama tour ndax ñepp xam nañ ni ñongal daara li la Amadou Amar nek fi ci Radio Sénégal Émergent di leral nit ñi nak bu baax di nuyu nak parce que bay ci sawé wu tank ñi nga xamni man ak ñom ñoo bok suñu parti bi moy APR commencé ko ci ki nga xamni mo yoré DS e bi xawmo kan la fi nek ni ginaaw ki fi nekkon nek na député légui suma joge nak denkom denga mam di nuyu ñi nga xamni ñi nga ci États-Unis yépp bayiwuma ci kenn da di ni ciao da li dem ba Brooklyn di nuyu nak ñi nga xamni ño nek fofu xamna ni ñepp ngi deglu ni fi nek ni parce que radio yi ci bopam mom moko yor parce que ñi di jaxlé nañu suma ci joge nak da li ni ciao jéggi dex gi nak da li dem ba bronze di nuyu coordinateur bi nak ñepp ngi deglu luma leer na ci nek ni émission yi do ci ru ci kenn da li nak wacc fi nga xamni fi la bok nak diko jox nak sama coordinateur bi xamna ni momi tam mi ngi deggu ñuko tassare ko nak ci bopam sama noppé nak opposition bi yene tam suñuy way ngeen parce que on peut pas parler de pays sans opposition yene xoromul démocratie nak waye nak comme ni makoy waxé nak opposé wu moy relever le Sénégal vers le haut so gisé lo xamni ni doyna ké man kat ñal li kat anduma ci man li lay proposer waye nak so gisé lo rafet aussi nang ko wax nga rafet duko di nuyu nak ñi may tassel ñepp amna ko xamni ni tay ñoo julé ndo tisbar wax deug yalla momi tam denkum denga mam de rafet du lor radio bi dima ko fatali xallu 116 yu kuma fi rombu ni ma radio bi tay la day denkum denga mam nenañ su 8h joté ñoom ñepp dañ koy dali kal di nak wax nak yobante bi jotna ko ki nga xamni denkum denga mam serigne cissé tasek serigne fati abdou fati nan ko waaw yow amar mom ness di def ba gis ko muniko denkom denga mam man ak mom ño dekk muniko waxal way muniko mo dekk muniko dina fexé nak altende dina ko tegg beut parce que wax deug yalla ko xoy yor radio bi day dekk bi yepp ang koy rafetlu kon nak ñi ngi len di sante di len gërem go xamni ni amna fu mu tambalé waye nak xam len radio tay bi nak dafa am sponsor spécial nak muy pikin ci bopam restaurant pikin bi nga xamni mi ngi nek ci xalu 116 denkom denga mam di togg yo xamni ni ak na xare rombu wajile kep ko fa rombu da nga fa dugg de da nañ ci ñewat ci publicité yi nak wax deug yalla ñi ngi leen di sante day ñi ngi leen di gëreem émission bi nak ñi mo nara demé tay rek xam leen ni kat denkom denga mam ni muy demé tay manam dama koy waxe rek suñu tambalé dañu am nak gan gu mag lol machallah gan go xamni ni wax deug yalla momi tam Sénégal dong ko taxañor parti politique la nek nak xamna ni nit ñi dana ni kat lepp lo xamni ni wude bi wax na ko ci beuy wi dara defene derba tax dedet neena len kep ko xamni ni andil nga ma wala nga bëgg ñew radio baangi ni seenu radio la lepp lu yeen di indi moy lu avancer lo Sénégal di yëkëti le Sénégal vers le haut
bismillah radio bi sa radio la kep ko am aussi element bo ak ko meuna don nak mo xam pouvoir comme opposition duma xaj xajal parce que ñun ñep ay sénégalais lañ té sénégal mo ñu ñor donc gan gu mag lool go xamni ni ci opposition bi la nek man mako invité el sa bop parce que kat wax deug yalla tungu ni du tew ñuy nat ci ak te den kom denga mam aussi wax deug yalla nek na ko xamni ni momitam dana len leralal yu bari lool ma sha Allah xamna ni olof ndjay neena crs mbay dag parce que li may wax lepp diko wax ci honorable député du peuple muy le patriote Ousmane Sonko xamna li jaxal nañu bari lol mais dama gis lo xamni ni wax deug yalla neena len radio ba radio deugule ti dana ci deddu so ci bir kon ni may tambalé émission bi rek damay dugg ci lettre bi nga xamni suñu borom subhanahu wa ta'ala mom lañu jox moy lettre bo xamni li luñ ci wax lepp dañ ko wara appliquer lo xamni ni aussi téré nañu ko dañ ko wara bayyi mom lañu ubbé émission bi suñ ci noppé nak daal di dugg na ci biir waxtaan wi té dañu ubbi aussi antenne bi ci lu yaatu lol mo wax leen li nga xamni mom moy num tuddé ti bi émission bi ci carton suñu borom subhanahu wa ta'ala kon nak xana li ñi tambalé rek moy dal li tambalé ci lettre billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صباح الله العظيم في الزوليتور de Radio Sénégal Émergent, bonsoir. Vous êtes bien à l'écoute de la voix de l'émergence et vous avez parfaitement raison d'y connecter. Je suis votre fidèle serviteur, Amadou Amar. Nous serons ensemble ce dimanche jusqu'à 22h sur la fréquence WPAT 930 AM, mais aussi en ligne sur www.wpat930am.com et bien sûr au téléphone si vous avez envie de nous écouter, 641-552-87-62. Et ma principale mission, à travers ce temps d'antenne,
ô combien important, ô combien précieux, c'est de vous offrir des services de qualité avec des critères d'exemplarité pour un meilleur confort d'écoute qui vous revient de plein droit. Radio Sénégal émergent, la voix de l'émergence, c'est vous. Elle est si proche, juste à côté. Elle vient en complément, en apport synergique pour faire l'écho des événements majeurs. Radio Sénégal émergent, la voix de l'émergence, s'engage de façon formelle et certaine au tournant décisif d'une parole aussi forte, aussi claire, aussi explicite, aussi séduisante, basée sur l'art de véhiculer un message fiable et efficient. Radio Sénégal émergent, la voix de l'émergence, vient innover, engageant un processus de recomposition, de reconstruction et diffuser à travers les ondes le concept d'un objectif commun au profit d'un beau pays agissant à sa pleine puissance et qui aura pour nom un Sénégal émergent. Radio Sénégal émergent, la voix de l'émergence, c'est vous. Sa popularité, c'est la compétence, la rigueur, la discipline, en clair, la différence émanant de son producteur, Amadou Amar. Donc, voilà, ça c'est ce que je vous ai dit, introduction, je vous ai dit, wala mbokki auditeur yi kon ñu ñëwaat den kom denga mam ci waxu kay bi ci bopam Radio Sénégal émergent la voix de l'émergence néna leen am nañ gan gu mag lool ma sha Allah gan go xamni ni wax deug yalla Sénégal rek ko ñor wax na leen radio bi tejeeluma ko kenn kep ko xamni ni bëgg nga ñëwal ki nak mako inviter sans bop spécial parce que li tax ma inviter ko sans bop spécial dengen sama émission yépp damay waxtan ci affaire Ousmane Sonko
tungu ni nak du tew ñuy nat ci erreur te CRS mbay dag gangi bismillah yaangi direct ci Radio Sénégal Émergent la voix de l'émergence ñi ngi déglu non seulement ci New York ak États-Unis ak over ci adina bi yépp ñi ngi la ci déglu présenté wul nga wax yaay kan aussi bismillah yaangi ci antenne bi en direct assalamu alaykum seigne amar mang lay gërëm dila sante man la ismaïla guyabi nekkal pasteur fi ci États-Unis don coordinateur adjoint bu PASTEF États-Unis vraiment ganaw buma sante yalla jullit yonent bi mangi lay gërëm ci invitation bi di remercier auditeur yépp ku nekk ci ce tour ci ce tour ak sa sante waaw vraiment di rafetlu ci sa liguey ci sa liguey ban sa émission bang la doon wax un jour ben jour la ci tomber par hasard deug nga nan Sénégal émergent demone sax bay waje couper mais wax yi nga doon wax mu xawma capter dal manena deglu touti ba xam waji lu moy wax mu doon lu am solo tigi mu doon lu am solo ma tok deglu la ba émission bi jeex te pi boba mën na wax ni musuma raté sa émission deug la lu tax nak ma sopp sa émission moy li ngay wax parce que dama lay deglu gis ni li ngay wax lu ko waral moy rek amour bi nga am ci Sénégal deug la waw vraiment woné nga ni yow Sénégal mo la ñor ñun nak wa PASTEF wax deug yalla ku wax lo xamné day jëmele Sénégal kanam kep ko xamné yow intérêt Sénégal nga mettre en avant ñun duñu def tudul non seulement deglu la mais sét nañu def ba liggéey ak yow rafetlu d'abord li ngay wax ñu rafetlu ko waaw fexé ba tasko buñ ko mëné xol ñu mëna collaborer ak yow waaw motax dib bobu bo sété man dama lay suivre lo posté ma xol ko partager ko ci commenter waxtanti ak suma parti waaw né len vraiment Amar war ngeen diko deglu parce que c'est vrai il est de l'opposition il s'en cache pas il est du parti au pouvoir il est du parti au pouvoir à peur de la peur il s'en est jamais caché il l'a répété tout le temps wax nako sax sax alors mais téwul bu fekente ne nguur gi ñu ngi def lo xamne andu ci yaakaar na du bax ci rew mi yaakaar na du lo xamne day jëmel rew mi kanam day taxaw wax ko waaw mom lay def toujours bu fekente ne nam gis na lo xamne wa opposition ñong koy def mais daf koy rafetlu ci ce qu'il a toujours fait depuis au moins suma djumul depuis au moins 6 en tout cas au moins un mois nous tolok 5 ba 6 émissions dinay ñew fi di wax lo xamné suñu leader di l'honorable député Ousmane Sonko mo ngoy def te mu doon lo xamné sénégalais yépp tek nañ ci sen bët mu doon lu rafet lo xamné dañu war diko magnifier dañu war diko siwol sénégalais yépp xam ko té yaakaar na ni sénégalais ñu koy comprendre gis nañu Ousmane Sonko ak ti nga xamné Ousmane Sonko mu koy tek doona ak yo xamné bép député warna roy ci loolu waaw donc seigne Amar loolu la amone lu may wax pour le moment donc ma délo le cadre jeureuf wax ji rafetna kon xamna ni nimay tambalé rek modi damay dugg dans le vif du sujet éditorial bi ci bopam bu émission bi xamna ni ci lay tambalé suma noppé ci bopam dina la jox jello cadre gi nga wax ma li nga xamni mom nga ci xalaat nga teggal mako suma noppé aussi ma dugg ci espace santé bi puisque espace santé bi aussi war nañu jéxal tay affaireu hépatite yi mais nak ngeen xamni espace santé bi amna sponsor spécial ci bopam moy African Services Committee nga xamni ñom denkum dengamam ñom ñoy def li ci waat ñoy sponsoriser espace santé bi ci bopam suñu mak suñu frère aussi Daouda Ndiaye nek fa difa liggéey bu rafet lool kon xam leen ni dinañ ci wax duggal ko aussi ci biir publicité yi mais nak limi leen di fatire rek xam leen ni émission bu su nexé ci bopam na ngeen jëlat ñukel li dello ko ci bopam Pikin restaurant bi nek ci xallu 116 bi di def liggéey bu rafet ci biir donc en politique la conviction et l'engagement ne sont pas des mots vides de sens si l'on veut gérer en toute conscience les affaires du pays. En clair, une vieille habitude ancrée dans la vie politique est une désinvolture qui confine à la corruption,
pour l'achat des voix aux joutes électorales. Hélas, ces pratiques corruptives hallucinantes ne laissent pas la démocratie s'exprimer librement, d'autant qu'elle se sent tensée et molestée pour des raisons crypto-personnelles. Aussi, les querelles et les invectives qui minent la classe politique sont des éléments supérieurs de défiance au moment où la parole des politiciens souffre d'un manque de confiance chez nos compatriotes. Ce faisant, les inquiétudes des populations sont légitimes devant ces dispersions qui fragilisent le climat social de notre pays. La certitude en vérité absolue. Les Sénégalais de bonne foi ont besoin de connexions avec des hommes politiques qui œuvrent à la splendeur de leur patrie. Toutefois, la particularité majeure, c'est une nouvelle donne issue des législatives 2017. L'honorable député du peuple, Ousmane Sonko, en est la parfaite illustration. Et pour cause, sa politique humanitaire multidimensionnelle à laquelle les Sénégalais adhèrent profondément a construit sa personnalité sur le territoire national et la diaspora. Cette stratégie mettra fin à un cycle politique qui est le cynisme et l'absence de conviction dans l'arène. Ainsi, considérée comme l'étoile montante de la politique, l'honorable député du peuple, Ousmane Sonko, définit déjà l'avenir de son parti où il a vocation à repenser la manière de faire la politique au Sénégal. En route pour la présidentielle 2019, l'honorable député du peuple est l'alternative crédible. Alors, il est à la hauteur des charges républicaines, ce qui le place dans une logique confortable de conquête du pouvoir à la présidentielle 2019. Tant mieux pour un meilleur devenir de notre pays. Vive le Sénégal, uni et prospère. Amadou Amar pour Radio Sénégal Émergent, la voix de l'émergence. Monsieur Goyabi, lo xalatili lo ci bëgg wax. Waaw, jërëjëf Seigne Amar, ce éditorialiste mom vraiment amna solo. Li ma ci japp rek moy ñaari yëf. Da nga wax clairement ni effectivement au Sénégal il faut repenser vraiment la manière de faire la politique. Muy doon ñun suñu conviction. Et véritablement ce que nous mettons en avant par rapport à ces convictions-là, maudit, il faut reconnaître qu'au Sénégal, on a véritablement un problème de système et pas un problème d'homme. Manam, lo bëgg wax fofu? Lolu moy manam dafa am lo xamné fondamentalement mo yaqku ci dëkk bi. Du manam système bi doone rek ki mo fi nekkon dama koy jël, jëlé fi indi kenen. Mais doxalin bi ci bopam mom lañu wara changer parce que bu fekkante ne doxalin bi changer wuñu ko. Kenen ko fi tégat rek nit ki fa nekkon don def non lay doxalé. Tigi. Waaw. Non, dañu gëm ni effectivement il faut que ñu changer système. Té lolu changer système rek doyul. Il faut nit ñi ñi ngi fay tek mu doon ño xamné c'est des hommes de conviction. Non seulement dañuy wax gëm nañ ko, mais effectivement bo sété sen jaar di nga gis ni effectivement ki lu muy wax lu mu gëm la parce que ñun suñu leader da kay wax toujours. Day wax toujours effectivement un politicien c'est un discours et un parcours. Manam nit ki bu mu ñëw tay rek ne le man dina def li bu ngeen ma falé dina def li bu ngeen ma ki na len andi li da ngay sét ak mom at yi passé fu mu jotta jaar bu dé mëss nañ ko jox poste de responsabilité manam bu dé mëss nañ ko takal dombu tank nga déllu sét bam fa nekké nan la yoré won lolu nan la don doxalé bu ko défé bo xolé lolu jëm ko mëngal ak limuy wax tay di nga xam bu fekkete ni koku dang ko wara fal wala waruloko fal. Mais Sénégal le plus souvent duñu def lolu waaw bo sé dé ko ci melni Macky Sall fal nañ ko. Mais bo xolé le président Macky Sall kilifa la wax ga deug kilifa la institution bi ya respecté wax ga deug lolu motax ma fonk la parce que yow dama la ko wax toujours waaw li ngay def rek moy effectivement lu doxul wax ko téwul le respect dû au président effectivement koku mom je l'ai remarqué muso ci le donc c'est un peu ça. Donc repenser la façon de faire la politique mais également effectivement faire en sorte que
que nous mettions en place, que nous aide, comment dirais-je, madame Nufal, elle est toujours amenée comme nous le faisons véritablement. Nous ne sommes pas dans le cas de en fait, nous ne sommes pas dans le cas de l'Afrique. Nous ne sommes pas dans le cas de l'Afrique. Parce que vous avez le président Macky Sall, nous ne sommes pas dans le cas de l'Afrique. Nous avons filmé Aïef, nous avons filmé l'Afrique. Ba paré daf ci daldi delu ci waxu na fi bu ci gëna muju moy dafa non rak ji du musa jël décret fal rak ji ci en poste de responsabilité delu ni ci gënaaw waxu na fi le scrutin départemental c'est un scrutin antidémocratique ce qui est vrai bi mu ñëwé waxatu ci dara néon na par exemple il y a trop d'agences au Sénégal bi mu ñëwé il a fait semblant d'en supprimer d'autres. Mais Théol, il a créé le Haut Conseil des collectivités territoriales, Tekki, nommé qui, comment dirais-je, Ousmane Tanordien. Donc, nous avons un IF, il y a un peu de temps. Da fa am ben professeur bu nek au Sénégal ñu invité won ko ci ben radio de la place au Sénégal. Mu tuddu le professeur Babacar Gueye. Mbir mi nak du potum bir ne parce que wërna adina bi yépp wërna média yépp kon nak Radio Sénégal émergent la voix de l'émergence buma génn ñu naan ma li potum bir ne le dé ko dé ci marché Bakar ya tagé sa bop professeur Babacar Gueye néna le président de la République té comme Macky Sall la fa nek muy président de la République muy l'autorité suprême de notre nation warna mana am troisième mandat lo xalat ci lolu dina ubi antenne bi parce que auditeur yi aussi dinañ ci barkelo waaw xam nga man question bobu dama yakar ni question bobu xamne waruñu ci atado trop parce que Macky Sall le président Macky Sall damay tej micro bi dafa ko wax tej ma ngi jégal ci auditeur yi tamit parce que quand même suñu président la suñu autorité la le président Macky Sall man dama yakar ni bala ñi waxu troisième mandat nañu lidité d'abord deuxième mandat parce que deuxième mandat mo wour man personnellement je trouve que mënul am deuxième mandat parce que bo xolé élection législative passé malgré sacti gam sacti mom kenn mënu ko nié bo xolé ya au moins 1 million de sénégalais yo xamné jotuñu sen carte donc jotuñu voté am ño xamné yor nañu sen carte bëgg voté ñu ñëw ñu na len ce tour néw fi am ño xamné dañuy bindu fi vote jot ñu dal di jël sen carte yu ko ci benen wa mais xaral ah ma defé mom mo gagner mo am majorité assemblée feulé légui soko xémé won ñaata la lay jox limu am deb dañuy waxtaan mo gagner way 49, xawma ñaata la am amul 50% te xamna lool sax daf leen bet bu leen woron ni mën na wat yalla ni bu leen woron ni buñu saccé ba paré buñu jël lepp bolé ko duma 50% xamna dañu déllu saccat am luñ ci yok pour mu pass 51% gis nga loolu daf leen bet te limoy fene rek modi ils sont minoritaires te mënu ñu jall au premier tour waaw te ñep xam nañ ni ak mécontentement bi am waaw leg waaw buñu démé élection présidentielle deuxième tour fu mu jaar am te buñu démé 19 fu ñu daar jallar bi mom kon da nga bëgg wax ni élection législative mo am 49% ak damit su fait continuer présidentielle kon deuxième tour dem absolument ok d'accord légui bayil ma bu bayyi ki mu déglu li touté ba xam
avec une évidente volonté de préserver la bonne santé pour la communauté africaine. African Services Committee vous rappelle une vérité, une certitude en vérité absolue. L'hépatite B est notre ennemi redoutable à prendre au sérieux pour un combat en tout lieu et tout temps, au regard de la gravité de son évolution qui met en péril le pronostic vital de la personne contaminée. En fait, l'hépatite virale est une maladie grave, très répandue, extrêmement contagieuse, et cette contagion pouvant se faire directement de la mère à l'enfant. Aussi, l'hépatite B est une maladie sournoise. Ça veut dire quoi? Plus de 70% des personnes atteintes ne s'en rendent pas compte. Donc, elles ne présentent aucun signe clinique qui atteste l'existence de la maladie dans son organisme. Devant cette situation si grave, African Services Committee interpelle la communauté africaine pour une prise de conscience qui se résume au test de dépistage de la maladie. Au cas où le résultat est négatif, la personne n'est pas atteinte, alors elle prend le vaccin et bien qui la protège d'une contamination ultérieure. Au cas où le résultat est positif, la personne présente l'hépatite B, alors pas lieu de s'inquiéter. African Services Committee est là pour porter assistance aux malades et les orienter auprès des hôpitaux spécialisés à cet effet, Monsanaï ou Bellevue, pour un traitement approprié. Et tout est confidentiel et gratuit. Les bureaux d'African Services Committee situés à Ouest 449 à la 127e rue entre Convent et Amsterdam sont ouverts du lundi au vendredi de 9h à 5h du soir. Le téléphone 212-222-38-82. African Services Committee, la communauté africaine reconnaissante. On te dit encore fatigué parce que nous avons sponsorisé santé bi kon nak limay man rek té ay ñaneen ñu dul ay sénégalais dañ koy déglu, ivoiriens dañ koy déglu, maliens yi guinéens ñepp dañ koy déglu, kon nak motax ma défal leen lolu ci nasaran di leen fatali rek ni borom kuddu du lak ci bopam hépatite muy fièvre bo xamni ni dina ci ñëwaat légui moy don ki yu santé bi ci bopam doy kéman lol di dem ci reswa di fa yak yo xamni ni doyna kéman muy hépatite B ci bopam comme borom kuddu do lak nak te African Services Committee mi ngi fi kon di ngeen di man rek moy ni ciaw ba ca num tuddati 127e xal wi ci bopam ci digënté Convent ak Amsterdam su ngeen démé di ngeen fa fekk suñuy mbokk ci bopam ñom ñepp da na leen défar di ci war té Daouda Ndiaye nga fa aussi wax deug yalla lepp lu ngeen soxla da na leen ko defal da ngeen dem da na leen ñak su fekke dara jotul leen da na leen defal test bi su dara jotul leen ñu ñak leen bayyi leen comme ça da na leen ar su fekente ni aussi gis nañ jangoro ji ci bopam da na leen yob hôpital ñu defal leen la ci warte lepp ci secret leen day donte do ci fay tous do ko ci fay kon nak wax nañ leen ko African Services Committee numéro téléphone bi 212-222-38-82 di leen wax rek ni leen pikine diaspora ci bopam pikine diaspora ci bopam radio kam ngeen ko moy suñu partenaire monsieur Sen nek fa Modou Sen difa liggey bu rafet tay mu def émission bu am solo lol ci affaire panafricanisme neena len de len ko deglu digante midi ak 4h ay borom xam xama fa nek tay def nañ émission bu am solo lol wax deug yalla deglu nako nak jottuma participer ndax daf ma fekke ci sama préparation makoy terminer sama préparation émission. Donc de len deglu radio bobu ci bopam radio la bo xamni ni ñepp ñi ngi ci bayyi xel ndax borom xam xam fa nek Sénégal daal mo len ñor radio la bo xamni ni wax deug yalla Sénégal dong mo len taxaju su ginaaw lolu wéyé nak ma ñew ci num tudati comme ni ma len ko waxé légui rek hépatite di jangoro jo xamni ni néna len foie bi la foie fan la nek foie bi ci bopam mi ngi ci far gi ci souf muy organe bi nga xamni mo gëna 10 manam dem na ba 1 kilo jëm 1 kilo 500 ci bopam moy waxon na len li nga xamni mom lay jariñ di liggéey bu bari lol graisse gi nga xamni da mo nek ci yaram bi dana secréter bile bo xamni ni dana ko permettre muy émulsionner les
lipides graisses yi diko seyal xam ngeen lolu lu am solo la waxna len ni aussi dana jouer ci affaire cholestérol bi ci bopam waxon na len ko ni len moy recycler cholestérol bi ngeen tuddé cholestérol bu bon té cholestérol bu torol bu bon amul dé néna len ci lañuy forcambalit ma ci bopam lay jëlat recycler ko la koy tour ci bopam la koy transporter waxon na len ko néna len aussi dana jouer ci coagulation bi xam ngeen ni lolu aussi lu am solo la coagulation bi ci bopam sucre ci aussi sou uppé lol dana ko jël mu dencel ko yaram bi su ko soxla mu jox ko ko xam ngeen ni lolu aussi denkum dengamam lu am solo la den donc hépatite yu bari nak lañ nak mais ñun ben mo ñu ci intéressé muy hépatite B ndax hépatite la bo xamni ni wax deug yalla limi def lu doy kéman la té hépatite la bo xamni ni bu soxar ci bopam la ndax limi atteindre ci foie bi doy na kéman té fièvre la bo xamni ni sox xasse ba dugg ci foie bi du ci bari nak do ko mëna xamé ndax denkom dengamam man na nek ci bir muy asymptomatique parce que do gis ben signe mais nak des fois aussi ay signe man na genn ngay jano way muy mbokk sak bir di faral di metti leg say beut aussi di mbokk ñukoy wax affaireu pays say loxo ak yoy soko xolé mu melni aussi lu mbokk des fois dañuy manifester wu ci bopam li gëna am solo dal modi borom ku dudd lak té african service ci sëñ fi nañu ciawu nak ak ku mana don doomu adama bu nek mo xam dagay dawal mo xam dagay jaay mo xam dagay lett mo xam daga ne ci bureau ku mana don febar setul ni ki kilifa la ki du kilifa de ñepp ne wara ciawu dem seti dawuda suñu deme ñu defal ñu li ci war buñ tok diko négliger donc hépatite bi ci bopam nonu la démé xamna ni fi lañ ci mana yam rek ci katanu suñu borom subhanahu wa ta'ala parce que suñ ko bayé mu continuer dana def li ñuy wax complication cirrhose du foie cirrhose moy lan foie bi ci bopam res wi day fess del agresse té sonopé foie cirrhose bobu day dali doxantu wuti li ñuy wax un CPF c'est cancer F primitif P primitif F du foie muy CPF cancer primitif du foie kon nak ngalaway nañu ci téré juk nañu ciaw dem séti daouda suñu démé ci African Services ñu défal ñu li ci war buñ ko négliger Radio Sénégal Émergent la voix de l'émergence li la leen doon andil tay mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala képp ko xamni ni rek yaakaar nga ni dara jutula yalla na la suñu borom yir ba dara jura jot fekkentoni aussi galankor am nga fièvre ak fièvre bu mëna doon rek suñu borom mi yir ya mi faj yalla la faj ba paré safaran lako day wax deug yalla xamna ni li lañu amone di len ko jotali denkom dengamam nak ma ñew nak ci publicité yi african restaurant waxon na len ko day ni len moy restaurant bi nga xamni mom ci bopam kat wax deug yalla machallah nakarena rombu dal parce que sofa duggé service bi impeccable service bi ci bopam wax deug yalla service la bo xamni ni man na ni ñoko fa gënlé parce que dañuy bayyi xel ci customer yi té loolu lu am solo la té dafa set aussi très très propre c'est pas set nak té vraiment wax deug yalla manager bi nga koy bi nga xamni mom moko yor client yépp lay xol considérer comme ay gan ma dugg ci biir nak ma duggé ma ngi fekk lek ya nga fess del salé ak num tudati ak client yi man falé wuma len ma dem direct ci lek yi ni len way yeen sen centre lan la yeen ci ebu yeen yek ci ebu yap yek ma fa yek supukanji ñu ni saf bay saparal tonton man len c'est pas possible saf bay saparal du centre ñu ni ma aha kay tonton parce que ci togin bi la ma wëlbati ko ci sama wétok ndey yor gis félicitaire ba nga fess del man len nak li baxna parce que dañ len nak piné xamna ni juice yi ñu ni dédé tonton dañ ñoo défar ba ñu neex lool ñu denc ñu fi nak di len ci xaar ben man len waaw légui kon nan lañuy def ba jot ci xana tektal len ñu ni jarul ñi ngi ci xalu 116-243 ci veste ci 116 bi ci bopam fofu lañ nek mani len legi jox len na sen cell phone number ñu ni luñuy doye cell phone number ben ligne lañu am su ngeen tayé ba ñew wote len ñu andil len ko numéro bi landa ñu ni ma 646-922-7015 ma ñew nak ci wéggi nak african pc nga xamné mo ndoy fa nek momitam xamal na len ni len magal gaangi ñew amna lu xewon daw ñu def ko fekke dewen yalla ñu suñu borom dimbali wat ñu fekke dewen fekke magal gi yépp té nangul ñun man way nak commencé na seli matériel bu baré baliñu wuna fa téléphone yu baré nga fa mu tek computer yu baré nga fa mu tek ci bopam su ngeen démé suku fayré doon jëgu ciapitu té tew
commencé na sel bi nak ci bopam bu len ko kenn netti di dem len su ngeen demé ngeen séti ko ngeen ko Radio Sénégal Émergent la voix de l'émergence radio bi nga xamni mom moko yoré dé mo ñu fi yabal su ngeen ko né ciaw rek dem li ngeen bëgg na len ko defal seulement li ma jaaxal nak nan ngay jaaxani fi ba paré jakarlok sa wa kër Sénégal jakarlok kër ga ku dugg nga gis ku genn nga gis tekat kay feug ci buntu ba be ni kong bu ndoy man la defal fi ben installation yaangi jakarlok mom da nga nan ray bouton bi rek sona nu bouton bi rek buntu bi ni katchet dal di ubbeku li may wax nak ku ci am lo ci sikki sak ngal la way solal saw dal demal ci xandu 116 numéro bi 247 moy building bi so tayele liggey ba pare son jeural sa telephone 718 807 92 39 917 334 60 34 soixante 99. Det way maladi wolbeti koti nak denkom dengamam aja khadifo distributeur waxna len ko moy sama store parce que ragal pété day xagne wërseuk so démé dal wax deug yalla mburu ya nga ci wetu nday jor ge tang gir ñu def ko ci nak caisse go xamni ni ver lay doon ñinga ñalu ñim nak wék ci jëlal ñim gi képpal ci mburu mi ay enveloppe nga ci suuf enveloppe yi nak do ko yobbu poste office enveloppe yi day def mburu mi nga yobbu ko ci sa kër mburu mu tang gir la bur bañ ko len sumi xatar bi ko ci wétu nday jor gi duggal ma ngi nuyu ki nga xamni mom la jullel tay néna sa bu duggé ci xalu 116 xel mi dem ci Radio Sénégal Émergent la voix de l'émergence xatar bi ko ci sa wétu nday jor gi so xatar bi ko ndawal ya nga fo yap xal ya nga fo bi ya nga fo ganar ya nga fo bop ya nga fo lepp fassantel ak ndawal ya nek fop yep ko le re bu kagn ko le sumi ndawal ñep ko bëgg parce que lu bax ci bopam la lu bax ci yaram la de len ci jël lima len di ñaan dal ngir yalla laté len xarmu jassir su ngeen duggé ci bir su ngeen ko jëlul jox len mako parce que su ma neexon def publicité bi bu bari dem jëk len ci fassu mako yéene su fekkante ni soxla wu len ko jënd len ko lu ngeen mako jaayé ma jël ko yobu ko sans cesse ci bopom ci sama kar rak ci nek fofu ñu defaral mako la ca war denkom de nga mam te dañ koy wajji xuma xale yi xam nañu wajjem dit peut-être xamna wa ndar yi ñom ñokoy xam ngeen gis nak seigne Mokhtar Mbacke nek fofu momitam wax deug yalla am yere yu bari lol ma sha Allah te wax deug yalla dafa yomi mbir so de dem xew demal préparer len magal gi préparer len gambo gi su fekente ni ngeen ti amna demal so demé dal yéré yu bax nga fa ay yéré worof lay doon xawma yéré alpular xawma yéré sosé xawma yéré djola ajori dal nga fa mom so demé seigne Mokhtar Mbacke dana la défar li ci wat numéro téléphoneam 917 723 37 93 ñu ni dieto way nak soxla yi bare nañ wante nak bare wul ci suñu borom amna ko nekk fi nak ko xamni ni denkom de nga mam ñu koy wax serigne cheikh tidiane ñass su fekente ni dem nga fa day yobbu fa soxla su ande ndogaru suñu borom subhanahu wa ta'ala inshallah dana faju dañuy sabablu nak yalla mom momi yefam mom lañuy ñaan nak denkom de nga mam te comme mom amna ay tour yo xamni ni amna ko dem len 917 545 64 68 ci bopam bu len fatte nak lo am solo fondation mam diar bousso $1 ngay joxe par jour dimbali xalé ya fa nek ci proxane nga xamni alcorane dong lañuy jang bayi len ci xel ci bopam xamna dina jëlat numéro téléphone contact bi émission bi di ñew comme ça bu sobe yalla dina len wax mais li mana am solo dal modi bayi len ci xel alcorane lañuy jangal te ñoy téyé xalé yépp fi nek tan yépp lu mat ñaar fukk juroom wacc nañ alcorane ba am na ñeneen ñu wara dugg di leen ko fatali ma continue nak waccuma xalu 116 de dal di dem jeegi mbeddum semaine bi man dal ma ngi xol ci wetu ndey jor bi keur kumba restaurant la ilaha illallah man li mba jambala ciow la ngi nan der tel mané waw li mom mba jambala ma dugg ci bir ni fi kat wax deug yalla keur mbokk la na dugg ci bir ba xam mba ja li tax nak ma xam ni jambala man dal li kenn musu ko client ya ngay xaqtaay bay tapante ngay xaqtaay di tapante ñi naan waw man suma fi ñëwé xamal ni te ka seen gemi ya ngi ni bat suma fi ñëwé ñëwé ci bu neex be mu fi indi ñi ni deene xana xara ji soko ciabi xamna ni xolal fi nekk ni sama jola ba ngay fetal fi nekk ni ngi wala ci ko kan ndax li ma tuddu batum ku ciya ak sama mbokk me nekk ci kër gi nga xamni fi nekk ni découvrir na ku ciabi ñu ni ñi xara yeen gisu len ganar yi ni ngi koy defare ñi ni xolal suñu téré li la wax demal ci joom ñaareel xol yi ci bopam so ci duggé da nga xamni suñu téré li la wax ñi té kat li ma jaaxal modi li ñay wax lepp aja soxna awa gumbele mom ma ngay ranger ma ngay defar sisier ma ngay fomp defar li ma jaaxal nak ci restaurant keur kumba man ni jaaxal na ma parce que man ni damay dal képp ku fa dugg ñu jox la nga lekk ba sour naan sa café
wala nga nan sa ataye ci bopam sa boy genn di takamtiku ba ci man mi lolou jaaxal na tek batay xamagumako limay wax nak koy am lu ci sikki saka 212 866 39 00 ci bopam kon nak di len fatali war nak suñu radio di ci bopam pikine diaspora nga xamni radio citoyen modèle lepp lu ngeen soxla di ngeen ko fa def xamna ni amna ko xamni ni beug na duggu mi ngi ci ligne bi xaaral ma xol ba xam kan la ndax xamna ni denkom denga mam dafa beug barkelu Radio Sénégal émergent la voix de l'émergence bismillah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ko ko man la sohna aïcha may wote fi Missouri ma sha Allah sohna aïcha c'est bien kon yeen ngi deglu émission bi fofu Missouri waaw bu len nañ jerejeuf wa ma nglay sat di le geureum merci di rôle bi nga xamné li nga xamné yeen ngoy dox ci askan wi deug la waaw ginaaw buma la ziaré ma ngi ziar Ismaïlite deug la bi sama mbokku wa passif bi nga xamné mom mo ñu togal New York tay def liggéey bu rafet tigi ginaaw lolu may nuyu képp ku nga xamné nak sa auditeur la merci beaucoup ndax nit ñi fu ñuy dajé di dekk lolu dafa fekk né ño bokku ñomit même ñité deug la muy deug bi nga xamné amna ci radio bi radio deug la wala radio deug la ma di ci encourager di la sante di la gëreum bu baaxa baaxa merci merci jerejeuf yoy tam sante na la lool parce que wax deug yalla li lu reey la moy woné ni yoy tam sénégal la ñor xamna nak am nañu nekk ci antenne bi comme auditeur yi lañu teglu ba xam lan lañ bëgg wax ci wax ji dombul am luñ ci bëgg yok wala luñ ci bëgg dindi ma bayyi leen soxla ci ma jël leen deng waaw bismillah ñoo bokk lepp ñoo bokk merci beaucoup bismillah radio sénégal émergent la voix de l'émergence ñi lay tatagal assalamu alaykum amara ousmane jay ousmane bismillah na nga def leer na sante subhanahu wa ta'ala ñi lay dégg bu baax yaay dégg limay wax bismillah waaw ligne bi fess na del ma ngi len di siaré bismillah di len balu ak di bal ak ñepp di siar wa sénégal ñepp di am contane ci sa radio jerejeuf di xamné yow li nga dékk da nga ci way nak ban dalé defanté yow ci 116 bi ak buru way bi yag na way musu arrière dedet ci li nga né wax ci li ngay wax lepp man na ci jar yow jerejeuf non dama nu la jënd bokuma yow nak parti deug la bokku ñu parti way sét lu na ba xamné yow li ngay wax lepp deug la bari na ñoo ci fiñuy jar ñu nekk ci wax ji deug la té ci sa gannaaw lañ nekkon barki demb tay do ngi lañ jema ci ko koy koy lo ak genn deug la waye ñi ngi lay ñaanal li nga nekk nang ko gëm bu baax te ko bu baax merci beaucoup jerejeuf ku nekk ci yoon wu jëm ci dëkk lo topando ña nga xamne yoon wañu tok jëm ci dëkk deugala amna ñu bëgga barké lu xamna ni contane nañ amna yaakar ci yow lo merci beaucoup jerejeuf ci wa mbacké jerejeuf dañuy sakku ñaan merci beaucoup jerejeuf fakké jerejeuf salam alaykum wa rahmatullah bismillah radio sénégal émergent la voix de l'émergence ñi ngi lay tatagal rapidement salam alaykum Alaykoum salam, wagnil sa volume s'il vous plaît, ning lay tatagal. Assalamu alaykoum. Wa alaykoum salam wa rahmatoullah ta'ala. L'ami des Sénégalais. Soppe Sénégal, soppe Serigne Fallou. Jerejeuf, bismillah. Mashallah. Donc jerejeuf. Dama la yopel rek li député bi wax ligui. Aha. Moy li ma la waxone kérok. Jerejeuf. Da nga gor lu ñepp bëgg nañu sa émission deug la merci beaucoup dina gëna gor lu may def dina ko gëna yok contact da nu ñu ma Saliou Bamba Ndiaye nga ko pel bu sagam bam jerejeuf okay merci assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah radio sénégal émergent la voix de l'émergence wa alaykum assalam wa rahmatullah ama bismillah ma ngi lay sant le gërem di rafetlo lo rafet li nga def merci bu Sénégal Sénégal ma ñor tepp ko andi lo xamni ni luy jariñ Sénégal la su ñëw ma tek ko bismillah rapidement am nañu ne ci ci lo xam ak conscience li la xamal ne bëgg so ci jëmé bëgg da lay gën li jëgé waay so jëmé ci safan ba bëgg da lay won ki xam nga lepp da yaang ñoom mu lay gën di so jërëjëf contane nañu ci Ismaïl suñu mbokk momu école jëmba war mo koy néna jëmba war yaang koy jëg mi lay jëg jërëjëf okay merci assalamu alaykum wa rahmatullah radio sénégal émergent la voix de l'émergence ñi ngi lay tatagal fi ci studio bi assalamu alaykum bismillah wa alayhi salam wa rahmatullah wa suñu sa man de wax deug yalla la radio MFA deug la waye man dafa am lo xam dafa MFA wañil sa volume waw bismillah waw le MFA moy da nga gis Allah de yeen dañ dal wax li yepp li def ñoo da koy jox doom ji da nga gis fala député yi duñ joge waw o yo ko ñu yoon wa appel ngeen fal ko seen bi da nga gis wa appel dañ ko wol bi ko jox ko seen bokk
jerejeuf wa kay ma tontu la touti serigne bi deg na sa wax xamna daga dul won deglu radio sénégal émergent la voix de l'émergence parce que man tanin wi d'accorduma ci won waxnako newona aussi duma wotel benno boko yakar awma luma ci neub te deg na du fi président ñewé barki demb def nañ ab liste joxoko niko ñi ño yak élection yi motax ñu jor ñu 7-0 fi ci manhattan fi ci harlem su mané num tudati mané kon ak lima ci metti modi bañ koy wax te sama tour nek ci bir manon nañ nako wax ma signé ci wet gën di len lu e approuvé deg na kenn ci gagne lañ ko jox moko yobbu parce que man limay def awma luma ci neub parce que bimay genn sama carte la gennalé waxon nako ci radio bi kudul suñu borom subhanahu wa ta'ala ragaluma la li nek nak ci radio ci parti APR bi mangi ci bir li tax mais nak il faut ñu défarat ko su fekente ni bëgg nañu and liggéey il faut ñu wat ko neel bu set wicc li fi nek ñu génné ko ci bopam waxuma ñu def wat go xamni ay pakala de def ñi bayyi ñi dé d'accorduma ci lolu nañ ko wat bu set wicc su fekente ni fu ñoko ñot il n'est pas exclu un divorce idéologique kili fa wona ma xamna ni mi ngi may deglu ci bopam néna ko sama ben tank mi ngi ci bir sama banen tank mi ngi ci biti awma luma ci neub et je suis prêt ci bopam man ma servir parti bi mais parti bi duma servir et dama am un vibrant motif de satisfaction suma xolaté biñu nekké ci opposition bi di xex manam démocratiquement suma né xex ba suñu borom ci ñettat mu yëkëti ñu ak suñu coalition benno bokk yaakar jox ñu réew mi sa buma gissé le président Macky Sall ñu escorter ko rek lolu man doyna ma muy un vibrant motif de satisfaction ni gagne nañ la guerre démocratiquement wayé nak duté suma gissé lo xamni né nakaré na ma wala lo xamni ni doxul dina ko wax señ bi bismillah ma nglay délo wat code gi lo fekente ni am nga yenen yo noté bala ki bé jeex ci 2 minutes waw jërëjëf señ Amar ma nglay remercier bu baaxa baax di remercier Aïcha, suñu coordination mo wata sank depuis Bisouri. Xamna le temps bariwul. Lima bëgg wax rek moy ñu ngi ñaan ñun wa PASTEF ñu ngi ñaan sénégalais ñu bayyi xel ci PASTEF ak ci suñu leader Ousmane Sonko. Parce que ñun dañuy gëm ni dëkk bi vraiment yaqku bi bëré na. Gabegi bi des fautes de gestion bëri na ba nga xamne il faut ñu andi fi ño xamne dinañu jëmele réew mi kanam waaw ñu nak PASTEF ñu ngi leen di wax ne PASTEF bi parti bu ubeeku la ñu ngi talal loxo ñep vraiment kep ko xamne Sénégal ñor na la bëgg nañu nga fekk suñu deug nak ki xamne bëgg na joko ak ñun man ma ngi tudd Ismaïla Goudiabi suma numéro téléphone mu ngi nekk 917 509 89 71 ma jox tam suñu numéro coordinatrice Aïcha mom mu ngi nek Missouri numéro am nek 816 674 1668 numéro nak xeyna du ngeen ko meuna japp mais li gën gaaw moy bo démé comment dirais-je Facebook bo tapé PASTEF USA PASTEF USA wu sobe la di nga gis suñu contact suñu page Facebook lepp nga ci bo démé tam Google bu la nexé bo googlé PASTEF USA également mën nga am suñu contact vraiment ñew leen fu mu nek ni jot nañu ay carte yu bari du tollak 2500 carte manam ñaari jooné ak juroomi témèr carte jot nañ ko fani waaw vraiment am nañu ay carte doy ku bëgg carte bo ma woy inshallah dina jox ak yow très bien ba nga jot ci carte lool moy appel buma bëggon lancer inshallah na limay waxal rek diko rappeler parce que deg la ñuy wax affaire bon décence yi nga xamni dañ ko joxone l'honorable député Ousmane Sonko mu delo ko mais amna droit ni man wax deug yalla Touba Oye la bëgg
donte barkeñ bi nek ci biir sax nañu ko ko jox parce que mom mo xam li tax mo wax lolo ni Touba ko gënal li nga dakk keul mu jëm Allah kañ dakkal mu jëm kër su ko nexé ni total gënaluma amna ci c'est son droit le plus absolu. Ensuite xamna ni lettre bi jombul suñ joté tontu 6 milliards yi nek assemblée té waxaguñ ko danan ko wax aussi Ablaye le président Ablaye Wade gor gi ci fan résidence aussi wax deug yalla invité won.